waaye yaay Mame Ndiaye Savon li ma koy wax leen dong la mu bàyyi TikTok. waaw boo amee doom joo xam daa nekk xalifa général di TikTok ci jamono jii mu toll nga xam ne lu waaye tudd faaw nga tudd boo bëggee mu neex faaw nga tudd ko boo bëggee nit ñi diglu la faaw nga tudd muy Mame Ndiaye Savon. en tant que nitam noo gisee loolu. Mame Ndiaye bu doon xool du invité live joojo képp koo gis muy taxaw di xas Mame Ndiaye Savon ko gën bu dee kër yàlla sutura naag fa jëpp bëgg am kër fa la am kër muy tuubaale xabdil muridin saadixin lahumoo am kër Touba génn kër képp nga am ko doy na tamaam biir Touba la am kër Touba doy na te Mame Ndiaye Savon biir Touba la am kër bu màggal jotee ñëpp dañ naan kër Mame Ndiaye Savon la ñuy dal ki ngay wax ni ku ñu leer ba xam am na kër Touba Mame Ndiaye Savon am na kër Touba kon génn kër doo nga boo ko amoon Touba doy na sëkk. mais si jàpp ne léeg-léeg day faral di def ay erreur de communication ci communication. erreur ñëpp lay dal. yow du lay dal lu bari. yow erreur lay dal man mi erreur la may dal erreur ñëpp lay dal yàlla moo ñu bindee ngir erreur. Mame Ndiaye Savon mu ngi def yeneen ak yeneen yu nit duñ wax pourquoi nit ñi ñuy wax yu bari te duñ wax bàyyi ayib yi nit ñi ñuy xool te duñ xool ayib yu baax yi lan la. dañoo mel ni yow mi xool ayibu gouvernement bi rek. gouvernement ban ci. déet bi fi nekk nii. luñ defee lu baax lu ma gis. waaw yow tamit comme noonu lañ mel dañoo mel ni yow ñu taxaw ci taan bi rek lu waay def lu baax ñu baaxul bu dee lu bon ñu wax rek. déedéet da nga ciy boole sa bopp rek. man damaa gisugul ñuy lu baax luñ def bu dee gouvernement bi gisugul lu baax luñ def maa ngi yor samay bët di yow mi na boo ma waxee ñaari baax yuñ def nga wax ma. bari na lu nit ñi mënul lim la. yow xam nga. waaw. yow xam nga luñ baax luñ def. mais ñi ngi def. non moom déedéet xamoo lu baax luñ def de man de xam ko yokk dund gi dëkk bi métti mi moo xam naa ko lu may loolu ak ñoom ñi ñenn ñi di takk ñaareel ak yooyu waaye daal nañ bàyyi Mame Ndiaye Savon nañ bàyyi Mame Ndiaye Savon xam ne waaye Serigne Fall daa fee ñëw ndax Mame Ndiaye rek war naa sant yàlla de. war naa sant lépp lu baax ci réew mi ñu ngi ko ci tudd. te kenn tudd ko ci bon te lu bon lu ne jiñ nañ ko lu bon lu ne jiñ nañ ko te kenn mës ko cee dégg kon loolu day na sant yàlla li jooje def du Mame Ndiaye kese moo ci war a jël référence képp koo xam ne jigéen nga wala képp koo xam ne góor nga yaa ngi liggéey war ngaa mën a jël référence ci jooja loolu du moom kese ci war a jël référence ñaata Mame Ndiaye ñoo nekk ci réew mi. est-ce que jàppoon ni sax loolu sant la war a doon la fekk ñu bàyyi ñëpp di ko suggérer moom kese ak di ko taf. loolu mooy tax Mame Ndiaye yokku Mame Ndiaye bu toon bu Mame Ndiaye nekkutoon ci yoon kenn du ko tudd ñaata nit ñoo fi nekk di wax ci internet bi te kenn tudd leen bu doon Mame Ndiaye Savon daa xuloo ak jooja avant mën nañoo wax mais Mame Ndiaye Savon ak jooja jàmm ak salaam lañ seq di ñoo bokk ndey moo ko bàyyi góor ñi nga xam ne ñoo ciy dugg ak saytaane képp moo ci ñooy dugg nekk bitim réew saa yi daan mos te mosatoo ngay dugg ci xulooy jigéen nan moo ci yoonu góor. ñi ci laaj fi ay aadamoo ñu ci bari ñeneen sax moom peut-être dafa am ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon problème ba tax na moom may ko dara ci laaj ak ñeneen nooy gisee ko. aadamo moom problème moom ku nekk bu yow ku nekk di ko séntu ci moom même jooju mi li ma koy wax mooy lépp lu muy seq moom mu nekk loo xam ndax moom mën na cu man caa man cëral lu ko saf lay def ndax kenn tënk ko ci dara. aadamo moom plateforme boppam bu ko neexee mën naa tagg jooja tey. suba mu xas jooja bu ko neexee mu tagg Mame Ndiaye Savon tey suba mu xas Mame Ndiaye Savon loolu ku ci mën dara loolu kenn mënu ci dara de kenn ku ne nag yaa yor sa plateforme bi yaa xool man ne sama plateforme wax naa fa jooja merci beaucoup wax fa Mame Ndiaye Savon merci beaucoup Mame Ndiaye Savon nag laa xam moom laa féetool moom laa àndal ci lépp lu mu nekk maa ngi ci lu mu nekkul nekkuma ci jooja man xam ma ko waaw. ci lu mu nekk yaa ngi ci lu mu nekk yaa ngi fa ci lu mu nekkul nekkoo ci. te kii di Mame Ndiaye Savon bu amoon loo ciy wax lan nga ñuy waxal ci moom. Mame Ndiaye Savon li ma koy wax daal mu gën a góorgóorlu gën a xam boppam gën a xam mooy kan gën a sensé waat entourage am. entourage am. waaw kay nga jàpp ne daa baaxul. non baax na de mu gën kaa sensé xam nga tax mu gën kaa sensé mooy nit ñi ñu ci bari ak man a ñooyam seen intérêt yi bopp kese leen ñor ci nit fu ñuy mën a mosee luñ la wax dëgg duñ la wax lu baax duñ la teg ci yoon. te Mame Ndiaye Savon amut jigéen gu nekk ci Sénégal fii dafa yeewoo mel ni mel gën ko xol amut te moo dàq def lu baax te du ko wane moo dàq dimbali nit te du ko wane ñaata kër la Mame Ndiaye Savon am fii ci réew mi
Pikine gii Mame Ndiaye Savon ñaata kër la fi am ah fi ñëpp bëgg am kër Mame Ndiaye Savon am na fu kër muy Touba kon ngir yàlla ak yonent bi nañ ko bàyyi xam ne am na ci ñoo xam ne ñiy taxaw di xas Mame Ndiaye Savon birig tabaxaluñ ko seen ndey tabaxaluñ ko seen baay ku mënta tabaxal sa ndey ak sa baay birig nan ngay xasee kuy tabax ay kër. d'accord ginnaaw loolu coow li saa su ne comme ni ñu koy daal di waxee dañ koy wéyale ba léegi parce que nag ginnaaw bi coow li xewee waajuru bu jigéen def na laaj daal fay dagg saaga ndey ñu bari da ko ñaawlu bay kaw taf ba koy wax loolu est-ce que jàppoon ni yaay ji génn gi muy génn léeg-léeg mën na ko yàqal wala ba tax na sax ñu gën cee jaare gën fa yàpp Mame Ndiaye Savon. waaw yaay Mame Ndiaye Savon li ma koy wax leen dong la mu bàyyi TikTok. waaw boo amee doom joo xam daa nekk xalifa général di TikTok ci jamono jii mu toll nga xam ne lu waaye tudd faaw nga tudd boo bëggee mu neex faaw nga tudd ko boo bëggee nit ñi diglu la faaw nga tudd muy Mame Ndiaye Savon na bàyyi joxewu dépense fayit courant fayitum ndox leen doo ko moo ko desi ci àddunaam muy jaamu yàlla bàyyi Mame Ndiaye Savon kenn da kaa gis ci TikTok ci lan la nekk jaamu yàlla ak ñaanal maam kon yaayam lan moo tax mënut a toog jaamu yàlla ñaanal ko. boo xëy ma ni da koy défendre ndax doom la. maam rek défendre na boppam doom la waaye moom fi mu féetee yaay ñëpp la yaay ñëpp la nekkutul yaay Mame Ndiaye Savon de yaay Sénégal gépp la ndax daa am doom joo xam ne Sénégalais yëpp ko bëgg. est-ce que jotul tamit Mame Ndiaye Savon de ko mu bàyyi TikTok wala mu wàññi ko. mais Mame Ndiaye Savon mënu ci dara de ñaata yoon nga dégg mu taxaw ne sama yaay wax naa ko sonn mu bàyyi TikTok bi loolu da cee mën dara. mais tamit est-ce que bëggul créer entreprise bi boppam taxaw jaaf dëggal boppam samp. lu muy samp ku dem ba nekk sa dernier âge looy sampati moom kay ci leen dong la war a samp muy jaamu yàlla. dernier âge am na ne. ci non waaw ci jaamu yàlla kese la war a samp lu ko waaye di wax lu samp jaamu yàlla wax ko dëgg ndax doomam prouvé na ci réew mi ba pare am nga doom ju prouvé am nga doom ju Sénégal yëpp xam international kon looy soxlaati internet moom leen lay toog di ñaanal yàlla doomam muy gën di yokk samp kenn kay def. muy doomi Mame Ndiaye faatu. kooku mën naa samp. waaw. macha allah Cheikh Maguette lañ fi daal di defoon saa su ne mu doon koo xamante ni wax dëgg fi yàlla comme ni ma daal di wax kenn dootu ko présenté. ginnaaw loolu dañ koy daal di wàcce ak li nga xamante ni moom mooy showbiz su ma nee showbiz bokk na ci Wally Seck mi nga xamante ni daa jël matériel yëpp jébbal ko Demba Guissé Pambale noo gisee ko. waaw loolu moom lu rafet la Wally Seck loolu mu def lu rafet la ndax man damaa xamul nag moom. ba am na yeneen matériel. xëy na dina ko jënd. wala day waaj a ba nañu wax rek ndax nag say matériel yëpp boo ko joxee toog foo jëm. instant bii xam naa ne boo mu balaa muy tëggaat Sénégal moom décembre li ci des yëpp ci kaw la koy tëddee. décembre. fi mu toll benn matériel amatu ko Sénégal. waaw yëpp daal ñu war a jëli yaakaar naa ñu ko war a jëli nañ. bu fekkee suñu wàll day ba tamit nañ ko teel a wax rek. yow loolu nga jàpp sax. déedéet mënoo jël nag li ngay liggéey yëpp joxe ko de. après looy liggéey. déjà liñ koy ji maanaam di ko joxloo caution ak nangam mu dem jëndiwaat matériel BRT dégg naa matériel plus de 30 millions ñi naan 40 millions. non daa jëndaat yeneen. bu mayee kay bu fekkee day continuer dina jëndaat mais yeneen te buy jënd yeneen dina jox gën a xaar. bu fekkee day baax xam nga yow mi sa micro bi ak sa téléphone bi. boo ko yëkkati woon maye ko. luñ lay wax. lenn ci nekk may waaj a ba wala ma jëndaat yeneen yu bees. waaw bu may bala ngaa maye sax faaw nga yor ba pare yor yu bees ba pare doo ko maye. da nga maye sa micro bi ak sa téléphone bi te amaatul beneen téléphone. bu fekkee suñu wàll da ngay baax nga teel ñu ko wax ñu xam bu fekkee ba woon set bi nga def rafet na lool bambaale la naan la rakam. Demba Guissé la naan la. xaritam la rek waaye parce que mbokk la ndax mbokk la. waaye Demba Guissé sax daa nekk nit ku baax. Demba Guissé daa nekk nit ku baax koo xam ne Sénégal gépp war a roy ci moom ay jikkoom muy nit ku am personnalité la nit ku am fulla la nit ku fonk culture am la muy culture Sénégal ak culture alpulaar. Demba Guissé yàlla ko yàlla defal jàmm sama waaye la nit ku baax la. maanaam moom nag dër bi la moom. mooy mi nit ku baax la dër bi nga ku baax li nga wax c'est mérite la ëpp loolu. waaw sama waaye la mais tey suba fajar la ma message naa ma yow doo wax ci man lu baax garaawul. non mais nag dangaa war di wax ci moom lu baax. ndax sama nit la nag dañoo yàgg. non mais nit ku baax la xam nga Demba lu tax wàcc na fi ñu bari. xam na ñu ko gën a jege foofu waaye am nañu nit ñoo xam ne jikko la ñu ànd ak doomu aadama te Demba jikko jee baax. Demba Guissé booy ànd ak moom jikko ju baax ngay ànd ak moom dangay xool Pendo Guissé rek jikko jee baax mooy magam foo ko fekk mu ngi rafetal foo ko fekk mu ngi lu nar a yàqu Pendo nga koy réglé ci suuf nit ñooyu dañoo am ngor Pendo Guissé ba ma ko gisee mu def photo magi waale ju nu mu tudd tam làqu
moomi daani ba léegi musuma gis mu dindi ko loolu ngor la ak fulla ak jom ak fayda kon ñu ngi leen di ñaanal Pendo Guissé yàlla na yàlla defal jàmm Demba Guissé yàlla na yàlla sàmm mooy waykat international nag moom boo ko bëggee dégg Demba Guissé la ndax li muy def ci international bi. tournée yi amul benn maasam bu koy def. festival yi. luy loolu. lu baax kay ak international boo ko bëggee dégg Demba koy way. xaaral ma waxal ko tuuti lu baax jàmbaar la di wax dëgg fa la jàmbaar la loolu moom Demba Guissé ñu daal di kontaan Cheikh bu mag yi di la jaajëf bu baax tey ñu fekk la golf sa benn waay koo xamante ni Serigne Diakhaté solution lañ koy daal wax tey la ngay wax si moom balaa ñu wax émission. ci ki ma fekk nga xamut dañ naan faj aajo daa am taqala aajo am waaye ci ki ma ñëw taqalewut aajo Serigne Diakhaté solution yéen ñi nga xam ne nag yéen a yor équipe nationale Sénégal ku Coupe d'Afrique bi yéen laay waxal su fekkee coupe du monde moom bëgg nañu àgg demi-finale wala ñu àgg final jël ko kenn doo nga ma ci doy ñeneen ñi génn ci internet bi di wax yëpp mën nañoo ñaan ci football dañuy fenn Serigne Diakhaté solution képp mën a ñaan ci wàllum football ay wàllum noot ak ay wàllum kattan ak yooyu moom li Serigne Diakhaté li Serigne Diakhaté borom alxuraan man amul kenn ku ci man moo tax dama leen di jox numéro Serigne Diakhaté ngir yàlla ak yonent bi li tax ma yor kayit gi leen kese la damaa xam ne ku baax ku mel ne Serigne Diakhaté yombut 77 692 70 33 77 692 70 33 yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg seet gu leer naa ñi nootu 24 heures yow mi nga xam ne yaa bëgg ñaan ci wàllum football. loolu publicité la xanaa après dañ koy fayal. non di ko soo def billaahi Serigne Diakhaté dafa baax te dama musuma defal lépp Serigne def sama émission ba pare di ci duggal Serigne c'est la première fois mais ki tax ma tax bu taxee nga tax faaw nga waxal ko lu tax Diakhaté yàlla ko yàlla defal jàmm yow tamit kontaan naa yàlla sàmm. jërëjëf mbokku internet yi saa su ne mbégteeg bànneex la woon loolu moo doon waxtaan mi ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh bu mag ki nekkoon ci xarala gi di papa technicien di leen jox nag di la jabane incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf. mbégte kër gi di garab goo xamante ne dafay faj gaaw a daanu ak impuissance sexuelle di garab goo xamante ne dafa baax loolu ci néew kattan. garab la gu baax loolu ci impuissance sexuelle ba pare nag li ci gën a neex mooy gàncax lañ ko daal defaree fii ci biir réewum Sénégal ñu saytu ko ci ay laboratoire yu baax da nga koy jël te amul benn effet secondaire. bul na nag fii ci biir réewum Sénégal